kii rek mooy Maître Tall maître mi nga xam ne wax dëgg yàlla lu leen tëj nekk ci Ousmane Sonko nga xam ne wax dëgg yàlla xoolam rafet na te li ma koy ñaanal rek mbuur gépp topp ci ginnaaw rek ñu jiital ko am képp mbuur rek mu géré ko te xam naa ni macha allah bu boobaa bu dina changé te dina soppeeku waaw nit ku baax la nag. ndeysaan dëgg la. moom kenn gënu ko ndeysaan El Hadj waaw kenn gënu ko yéen ñu baax ngeen. yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaayam. incha allah aar njaboot gi. guddal fan bi yokk waaw te gën a saxal baat bi. incha allah waaw baat bi neex na moom. waaw baat léegi nag moom waaye sa waay bu fu mu toll sax. waaw waaye maa ngi ci nag maa ngi ci. yaa ngi defal clip bi waaw parce que dama bëgg non beneen son bu bees. beneen son la boo xam ne moom la ñu campagne incha allah. te maa ngi ci nag. te nit ñi xamee ne théâtre nga jékki-jékki rek fël la si. mais comme que théâtre bi kenn woowatul ndax Ousmane Sonko tey may woy sama woy bopp. waaye léegi mu jeex ma ne ko léegi mu jeex. waaw parce que nit ki li am solo rek mooy message bi nga koy jàllale. loolu rek moo ci am solo incha allah. dëgg la xam nga la laa gëm. képp ku woy Ousmane Sonko yaa daa xawee si àdduna bi. jeex na taat kon yow ak sa gars yi woy Ousmane Sonko yéen a daa xawee si àdduna bi. jeex na ñeneen ñi nag bu nekkee dañoo mer nag ngeen baal ma. ñoo xam. jaay mer